loolu am na solo bu baax a baax ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan dañuy demaat rek ci Cerise ba tey coow li bari na wax ji am na sax ñu ne Cerisienne bi jàpp nañ ko ki nga xamante ni moom mooy def Cerise bi ci wax nit ñi ndax gis nañ ko ci live bi ci TikTok bi ku nekk di wax nga jàpp ñu loolu bu amee warul est-ce que mënuñoo xool kan ak kan moom a def Cerise boobu parce que mi ngi sànq ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi fii ci réew mi. gis nga Cerise bi ñuy wax nii. waaw kiñ naan jàpp nañ ko jàpp ñu kenn dañuy politique pour bëgg a dem rek. ah bon. non dama ne wax li ma lay wax nii waxin la. waaw yàlla pour man Mawti moo sonn ci ñëw bi mu ne ko toogal bàyyi leen ñu rey seen bopp. am na ñu ne dañ koo jàpp. déggloo ma. waaw du dëgg. duñ la ko mës a wan ñoom bëgg a dem rek. Abdou Koudia li ma lay wax dama la koy waxaat mënuma comprendre nit da daan yor xaalisam jënde ko wér mais yor sa xaalis jëndee ko wéradi musuma ko gis. xoola nit gis nga ko ba tàyyi mu ne ko mais yow oto nga daan yor ak nangam mu ne feebaroon rek. li ma am lépp ma def ko ci. ñaata nit ngay dajeel. mu ne la ku amoon laa. mais sama feebar bi. moo tax li ma am lépp ma def ko ci. mais yaakaaruma woon ci àddina dinaa dund ba dajeeg nit ne ko waa yow lu la teg lii mu ne li ma amoon lépp dama koo def ci lii ma dal pour jënd wéradi bañ a wér. Cerise doy na waar. ma ni am fu mu toll nii dëkk bi foo dox amoo lu lay xeeñ amoo lu lay xeeñ yow. fi may dox. seen Cerise mooy xeeñ nii am na ci ko xam ne ween bi wérul dafa pàcc di génnee dëtt am na ñu Cerise ci ñu nekk si fii ci réew mi am na ko xam ne wérul affaire bi day xeeñ di génnee dëtt. Jimbori li ngay wax ni garaaw na de. maa la ko wax man Jimbori mi ngi fii ci dëkk bi. koo xam ne dafa nekk ci dëkk bi affaire bi jàpp. affaire bi wérul. xool boobu conséquence. te xoola boo fekkee ku Cerise. waaw jóge bees. opéré ba doog a ñibbi si bees. li muy ree bëccëg yëpp li ñuy ree bëccëg yëpp bu guddi jotee duñ nelaw. da ngeen di jàpp. ah yow yàlla matière bi mu defaree nit du jaay ci àddina laa wax. wallaahi. yàlla kay mun na wàcce nit ci feebar ñu opéré dindi. mais dugal yàlla kenn du ko dugalal bagage. déedéet lu mu def xam na ko. mun nga génne bagage mais du dugal bagage. kon yàlla du xarañ. kennam ki mu fëgg dënnam. ni moom la. moo tax doo dugal bagage génne bagage moo am. yàlla na bagage yi dugg amu fa de na bagage yi génn moo fa ne. d'accord mus ngaa gis ku ubbi nit dolli ci nit dara. déedéet. mais gis nga ku ubbi nit génnee fa dara remplacer ko dara. te li mu defar nit yépp gisoo sa catum nopp tey. nopp bii gis nga ko. da ngaa foog ni ci nit du dara. bien sûr. xam nga lan la. lan la. capteur la buñ ko génnee woon dootoo dégg mooy capter affaire yi pour mu dugal ko dagg ko xool. li yàlla defal doomu aadama amul lenn loo ciy génne te doo ko yëg. kon jàpp nga ñoom li ñuy wax ne jàpp nañ kii def Cerise bi. waaye du dëgg. xoola catu baaraam bii rek boo ko daggoon tey. buñ ko daggoon ci yow. dootoo am nëb pour nga jàpp bu dëgër doo ko am. sa catu baaraamu tànk buñ ci daggoon dara. da ngay manqué appui bu dëgër dootoo ko am. man nag xam nga lan laa si jàngee. mooy. man ñiñ ma wan yépp ni dañoo def. opération bi. gisuma ci ku am kilifa. amuñu kilifa. ku am kilifa du def lii. kan nga ci gis mu yor am kilifa yor jëkkër normal di sëy normal dem defi ko amul. da nga bëgg wax ñu ko def ñëpp amuñu jëkkër. ah man daal lu ma faral ñu ma gis genn wàll gi yépp amuñu jëkkër. dañuy layi rek mel ni dina xut damba. waxa rek. xoolal Abdou Koudia ma wax la benn affaire. mooy est-ce que xam nga lu tax ñu naan jigéen bu sëyul bopp cokkeer lay yor. jëkkër dafa baax ci nit. dëgg la balaa ngaa xam ni wéeroo baax nga bëgg nga toog ci tablier bëgg a wéeru. tey boo amee jëkkër est-ce que dina la bàyyi ngay dem ci contexte boobu. du ko nangu. léegi dañuy toll nit ñi naan nit bu defee opération bi góor la koy wan déedéet
benn góor jarul opéré ay góor. dëgg la de. lu xam ne buñ ko laalee muy nugum yi xam nga kooku ki ciy teg loxo ba mu jaral ko ay millions kooku rek laa comprendre man. waaw day na waar de mais des fois day nekk pression nit ñi. dégg loo xoola ñi def synergie yëpp. waaw ku ci sol yére nga mën koo xool mais ku ci simmeeku nga ne ko sigil ndigaale. ñi def xam ni day faatu fa yàllaaw. ñi def synergie yëpp. ku ci simmeeku nga xeeb ko di. booy li tax ma ne la ñii guddi gi du ñu nelaw. sa yére bii boo ñibbee rek dalay lëjal. dëgg la de. mais buñ dugalee ci sa yaram lu ci bokkul. sentir bi nga koy sentir moo tax day def pic sa bopp bi. moo tax képp kuñ defal opération bi li ñu war a njëkk a def mooy yóbbu la faan xool sa bopp bi parce que li ngay yëg mooy gundoxi ci yow te mënta dañ te bokkul ci yow da lay lëjal. d'accord Jimbori Nogaye bu nekk bete dégg nga lu mu wax contexte bi tax mu def ko bokk na ci bu musaan dugal vidéo TikTok dañ naan ko sa forme bi donc dama nga changé ko xam nga sa biir bi lii sa lii la moom loolu ko poussé mu def série est-ce que tamit des fois di déglu sénégalais yi naan la di la xas jaar na ngay def loo xamante ne amaana ëllëg mun nga cee am conséquence ban jàngat nga ci am. non loolu bu ko waxee day la nga am loolu du lay. ah bon waaw fu mu toll ni kenn ku si nekk day wut fu mu la nga amu mais nit ñi ñoo ne ma. sa bakkan bi ñoo ne ma sa biir bi. moo tax ma dem defi ko kan mooy nit ñi. loolu la wax de. kan mooy nit ñi boo ko laajoon nit ñi kan mooy nit ñi. xanaa ñu ne ci kii. xoolal nit ñi gaa yi. waa ji boobu ba léegi gisoo ko. te bi nga juddoo ba léegi yaa ngi dégg ñu koy tudd ci Sénégal benn waay moom a kii fële man bokk ma gaa yi. te gaa yi mooy ñun ñëpp kenn ku si nekk nangu la bokk ci gaa yi. ay nit ñoo ni ma. loolu lay la laa wax. nee na looloo ko poussé pour mu def. non bu doon lu ñuy seet la ma ne gisaguñ ko. wax bi mu war a wax carrément gisaguñ ko. nee na pression bi da daan jaral mi takk ay ceinture comme ça. dégguloo ma xam nga takk ceinture ak yooyu yëpp. waaw xam nga tey. waaw dafa am lu jafe loo xam ni yàlla bu la ko mayee jëlal. mooy lan. bu fekkee yow da ngaa bëgg siiw rek. ba ñëpp xam la. nga dem ba ñëpp xam la. am na sa moroom mu la ko gën a bëgg fuuf te yàlla mayu ko. dëgg la. léegi nag da ngaa bëgg a siiw ba nit ñi gis la. nga bëgg a wan nit ñi ne maa dàq ci nit ñi. te yàlla bindeewu la noonu mooy rendi sa bopp. dëgg la. lenn nag xam naa ko sama njàng soriwut de. mais yàlla nee na ci alxuraan képp ku sa bopp dog ma ray la. c'est que mun nga dee te sa dee du jot. xam nga waa ji ba mu fekkee yonent bi muy waaraate. rek mu wàcc mbaamam mi taxaw am ku ne ko mais doo téye sa mbaam mu ne ko dénk naa ko yàlla. yonent bi dafa arrêté waaraate bi ne ko yeew ko ba pare doo koo dénk yàlla. dëgg la. kon yow si sa bopp yow. sa bopp. sa wér yaa koy dàq ji. yàlla ñoŋalal la sag ruu sa dund gudd. sa gàtt fan mi ngi ci yow. Abdou kenn ku si nekk am na lekk boo xam ni doo ko lekk. am na luy nduróog lekk te doo ko lekk parce que xam nga ni baaxul ci yow. tey génn ci yow muy matière bu bon ngay wut foo ko sànni ji. te bu nekkee ci yow ngay bëgg a dee. kon li nga dugal sa bopp moo ko looloo yam lu ñu sànni la nga jëlaat ko dugal ko sa bopp. li ma bëgg a xam mooy Jimbori dama noonu dinaa la ko laaj ñiy def chirurgie. li ñu jënd seen yaram après dañ leen koy jox ñu yóbbu ko wala naka lay def. déedéet ñoom xam nga ni ñuy def. waaw mu ngi mel ni nga dem màggali mbaa nga dem gàmmu ji. waaw boo demee li nga fa teg ci bàkkaar. ka fa ñëwaat di fen la ñuy yanaat bàkkaar yi mu delloo ko. ñoom ku ñëw. waaw manqué la dara. ci ñi fi ñëwoon liñ seen mbalit lañ lay yanaat nga indi. mbalit desu fa de. mais doo àndaale dara lépp fa nga koy bàyyi. ñoom dara desu fa. lépp a ngi Sénégal ku dem dagglu ji la nga dagglu ji keneen day ñëw ñu tafal ko. jox ko mun ñibbisee ak moom waaw. am na ñoo xam ne seen wàññitu biir yi. waaw ñu ngi ci taatu ñenn ñi. am na ñoo xam ne seen wàññitu taat yi ñu ngi ci weenu ñenn ñi. ñu taf kon chirurgie grave ah. waaye déggoo ma dañ leen a paajee. dañoo wàññi taatu kii def ko ci biiru kii wàññi biiru kii roof ko ci weeni kee.
boo leen dajalee ñoom ñëpp ñu delloonte kenn ku si nekk delloo sa moroom li mu jël ci yow ñuy ñoom danoo dugalante fu mu toll nii daanaka mënoon nañ tabax cité yoo xam ni ñu Tunisie lañ fay boole parce que actuellement nii benn lañ parce que kenn ku si nekk li ñu génnee ci yow ñu ngi ko ñuux sa moroom est-ce que laajul ñu ubbil leen cité ñu dem wax bu am solo waaw ma dagg ko estati ko mais li ma ci jot ci ay commentaire xamu nu mu toll parce que da nga ne ñiy def séries yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy defaatee dañoo xam lu ne ci réew mi ndax Sénégal dañ nañ fii la gën a doxee ndax boo xool bien pays ay Côte d'Ivoire doxewu fa noonu parce que ñëw nañ ba découvrir que ni Sénégal dañoo mën a xaste nii nga mel looloo tax liggéey bi dox fii day dox loolu mu nekk message bi am solo loolu tamit noo ko jàngatee davoir duñ ko waxee commentaire yi ñu ci jot ak man aussi yu ma ci jot waaw mais damaa jàng réew mi rek gis ni yow da nga may xas na nit mun na ma xas am na ñu lay xas naan moo booy sa bu dul woon sa bakkan bi waaw boo yow demal wuti cas. demal takki verre. waaw takkil verre sa bët yu sew yi sa gémmiñ gu tuuti gi sa taat yu ndaw yi. loolu moo bëri ci réew mi léeg-léeg dañ ciy yóbbante police sax. da ngay gis ko xam ne yàlla taat yu ndaw la ko dénk. nga ne ko sa taat yu ndaw yi mu yóbbu la police. te bu demee police ñooñu dinañ ko gis taatam daa ndaw. dëgg la. sa taat yu ndaw yi dafa ndaw jarul jar na yóbbu police. sa taat yu rëy yi dafa rëy jar na dem police dañ ciy demante ci loolu ñoom bi ñuy ñëw fii dañoo ut ay nit yu dégg olof comme ñun xool ba ñooñu xool fi ñu leen di jaar ñu doog a ñëw am na ñu def synergie kenn filmé wu leen ñu filmé yépp dañ leen a fay defal leen ko dañ leen a fay defal leen ko waaw ba man nag xam nga lu ma ko jàppee mooy dañ laa daggal billet yomal xiyaam rapidement ne la da ngay dem man du ma jënd billet bu jëm alaaxira de Abdou. billet boobu alaaxira jëm. alaaxira la jëm de. dem Tunisie wala képp ku ñu ku ñu opéré. mun naa gudd fa gën a gudd fan ki ñu opéré wu. waaw. yow yàlla bind la def la original nga def sa bopp chinois. waxal. non dama lay wax. yàlla bind la def la original nga def sa bopp chinois ñu Tunisie yëpp koo ci mën a dawloo lu sori. mënuñoo daw buy daw lii bu ndoxi fan la jëm ndoxum kese lañ du tundoxi waxa rek yàlla bind la def la original nga def sa bopp chinois def sa bopp foo day na wax de foo xoola yàlla lu mu bind original la mais loo laal ci sa yaram rek nekk photocopie dootoo nekk original gisoo loxo jékk-jékkal foo ko defee nekkatoo nit gisoo nit fii sax opération kuñ ko defal danaan sama opération bi waaw mënatuma lii yow segam ñi ku feebar la ñuy opéré te loolu daa jaadu mu wax la ci moom lu bëri ne la mënatuma lii te ñi dem defi ko yëpp si seeni mbokk am na kuñ fa opéré waaw wala bu ñu fa opéré wul say mbokk am na ku ñu mës a opéré nga dem seet ko la mu mënoon mënatu ko yow yàlla dénk la lépp luy wér gi yaram wallaahi nga lànk dem teg sa bopp feebar ndax kan Abdou man benn question rek laa bëggoon questionner te bëggoon naa ñoom ñu répondre ko mooy ban question boo defee chirurgie opération bi ba rafet ba pare kan ngay wan taar gi góor ñi xanaa déedéet kooko wan day xam ne lii du sa taar luñ la defal la day xam ne lii nekkul original gis xanaa am loo taar si xel la su ma la xoolee xam ni kii ni ko yàlla bindee rafet na amul tache mais bu ma la xoolee ni kii ni ko chinois yi defaree rafet na am na tache dëgg la de xool li yàlla bind ak xool li turquien bi defar kii fu ñu toll nii bëri na ñu xam ni mun nañoo jaamu waa turki nekkatuñ jaamu yàlla parce que jaamu yàlla dëgg du xool yàlla may ko xewal est-ce que xam nga xewal dafa jafe xewal dafa jafe de Abdou am na ñoo xam ni problème mu 500000 lañ am nga am 2 millions nangam dem jox ko nit pour lan nee nga pour nga mu bindaat la yow. loolu bokkaale la sax man loolu laa xëy. waaye ñooñu weddi yàlla bu yàgg dañoo war a tuubaat. te boo leen di tuubal nii yàlla bind neex boo leen di tuubal il faut nga génnee ndox yooyu ba pare.
ba pare ndox yiñ dugal ci seen yaram yi. ba pare léegi Abdou beneen question dama ko bëgg a laaj. bëgg naa ko laaj Oustaz Iran Ndaw Pape Hann ak Mouhamed Mbaye ñu tontu ci loolu nag. ngir yàlla buñ ma déggee non bu ma waxal rappeur boobu comprendre nga wax ngir yàlla ak yonent bi Pape Hann boo déggee li may wax nii dama bëgg nga tontu ko yow Pape Hann ak Mouhamed Mbaye ak Iran Ndaw wax dëgg yàlla ak Oustaasu Walfadjri bi ak Adi Niass yéen ñi nga xam ni Oustaz ngeen ak Aline Sall yéen ñi ngeen xam ni yàlla di xaalalaahu xaala rasulullah ngeen di wax ndox yooyu ñu dugal seen yaram ndax buñ ko julli waalee am nañ julli dimbale leen ma ci. loolu laaj la waaw. loolu maa leen ko laaj yéen ñooñu. samp nga laaj de. ngir yàlla boo leen déggee laaj bi. dama bëgg ngeen tontu ma ba xam loolu ñu dugal ci seen yaram yi ndax mën na julli wala mënul julli wax dimbale leen ma ci nag. question nga laaj de. question nga laaj lii kay moom maa leen ko njëkk a laaj. liñ roof ci seen wang yi roof ko ci seen kanam ñii dagg seen biir yi am na ci artiste boo xam ni biñ ko opéré nii wàññi biir bi. jumbax bi sax dafa demee côté. yéen a ko seetluwul. benn artiste bu ñu wàññi. artiste la bu bëgg wane jumbax boo ko gisee xoola jumbax bi dafa demee boor. non xam naa ki ko doon opéré dafa yàqamti wala doomam a doon daanu mu gaawante tafee ko. nga ne artiste bu bëgg a wane jumbax la. billaahi boo def jumbax bi nekkatul ci milieu bi. te bala nga koo xam dëgg mu sol tubéy xam nga tubaab du juum fi mu teg baraket bi jumbax bi da nga koy gis mu dem ca côté ba ma nga ca angle ba mel ni ailier di football foofu. d'accord Djibory keroog ci émission bi ba tey yaa fi waxoon ne